xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Ibrahima Sy di ministre de la santé ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba waa CMS njëkkalee amal benn grève bu 48 heures daal di ciy tegaat beneen grève bu 72 heures te ñoom ne ci seeni revendication da cee bokk ay jeunes médecins yi nga xam ne dañoo jàng ba daal di am diplôme yëpp yu ñu war a am waaye ne état bi moom mooy taxaw ne mënut a jël ñooñee ñu daal di liggéey ci fonction publique bi ndax amul xaalis bu mu leen daal di fayee ñoom ne nag li ni mel faaw état bi daal di koy dakkal lu ko mooy dinañ delluwaat ci grève yooyu ñu doon amal li ni mel nag daal dinay sabab kii di Ibrahima Sy di ministre de la santé daal di tontu ñooñee di waa CMS. kii di Ibrahima Sy ne nguuru réewu Sénégal ci atum 2025 jàpp atum 2029 jël na engagement que ne dina daal di recruter ci lu tolloog 3000 jàpp 4000 agents médicaux ne tamit lu leer ba am moom mooy que ne état bu Sénégal mënut a jël médecin yëpp yu nekk ci réewu Sénégal ne faaw ñu daal di créer ay structures sanitaires yu privé ndax ne sénégalais yi buñ génnee ci réewu Sénégal dem Maroc dem Égypte wala ñu daal di dem ci Tunisie ne fuñ leen di fajee du seen hôpital national yi waaye ne ci ay hôpital privé lañuy jël ñooñee daal di leen fay fajee ne li ni mel moom moo sabab muy daal di sàkku ci homme d'affaires yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñu daal di investir ci ay structures privées médicales yi nga xam ne dina daal di permettre ñenn ñu nekk ci réewu Sénégal te ñuy déplacé wu di dem Maroc Égypte wala Tunisie di fa fajoo ñuy toog ci réewu Sénégal di fi fajoo ndax ne réewu Sénégal am na ay médecins yu baax donc ne bu amee hôpital privé médecins yooyee mën nañ leen faa daal di dugal te ne dinañ daal di mën a faj kullu sénégalais bu bëgg a daal di faju xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.